bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man ci jot. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ak ndokkeel mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret en wolof. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. tey nag mbokk yi dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret la pour kaaraange. manis naa xam ne secret la pour xeex, secret la pour boo bëggee toroxal nit, secret la pour bépp nit boo xam ne daf la sonal. boo ko defee rek suñu borom mën na kii, waaye xëy na secret bi am na luñ ci war a leeral, mais dina bari loo xam ne duñ ko ci leeral ngir day secret bu efficace, di secret bu doy waar. te am na lenn ci nit ñi loo xam ne waruñoo jot secret yu mel nii, moo tax li ëpp ci secret bi day nekk lu ñu nëbbu. képp koo xam ne secret bi yitteel na la lool boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 dina am information ak ay leeral yu bare yoo xam ne dinañ la ko ci jox. boo ko yeeyoo dinañ la jox secret bi. waaye li tax duñ mën a leeral lépp ci YouTube bi mooy am na secret yoo xam ne am na nit ñoo xam ne buñ ko xamee fu ñu toll ñu ngi lor ay doomu aadama, te lor googu noonu la ñuy bañ. te secret bi dafa gaaw lool ci toroxal doomu aadama. secret bi nag ñu ngi ko liggéey turu yàlla bii ñuy wax Muntaqimu ak sayasla naaran muy lu yéeme, lu kiimaane te efficace lool. nit ku man di doon lu mu màgg boo bëggee mu suufee diggante bu gàtt mën nga ko def mu suufee. nit ku man di doon lu man moom daal secret la boo xam ne du lu ñuy leeral ci YouTube bi, waaye dinañ leen ko présenté ngir xam ne secret yu ni mel mi ngi fi ak yeneen yu gën a garaaw yi mi ngi fi. dina am tuuti nag loo xam ne dinañ ko ci leeral. ñenn ñi nga xamante ni seenu gëstu ci lasaraar yaatu na xëy na mën nañoo xam. ñi nga xamee ni seenu gëstu yaatu te njiituwul yu mel nii bu ñu contacter rek bu nu xamee ne yow yeyoo nga ko, bu boobaa dees na ci waxtaan ak yow incha allahu rabbi. xanaa di defe da fàttali bu néew ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, koo xam ne abonné go ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo njëriñ kese la. di wax listixaar à distance, képp koo xam ne bëgg nga ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. booñ ci contacter rek foo mën a nekk ci àdduna bi incha allah des na la defal listixaar bu leer naññ. képp koo xam ne danga bëgg ku la ñaanal, dañuy yëngu ci wàllu ñaan lu man di doon, moo xam ku bëgg muslaay, ku bëgg ubbiku, ku bëgg wërsëg, ku bëgg liggéey, ku bëgg xalwatu, lépp lu aju ci wàllu ñaan dañu ci yëngu. boo ñu contacter rek incha allah rabbi des na la ci jàppale bu baax a baax. di wax mbooleem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci chaîne bi, képp koo xam ne am nga ci ay laaj mën nga ko bind ci commentaire yi incha allah rabbi des na la tontu. jaaro yu am solo yi di leen xamal ne disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ci foo mën a nekk ci àdduna bi incha allah rabbi
boo si yittewoo rek dinañ fex ba nga jot si garab yi kàttan yi nga xam ne mooy garab yi mos xam yi moom it disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ci boo ñu contacté incha allah rabbi dees na la wax ni ngay def ba jot si incha allah rabbi kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi fas yéene leen kaa leeral waa secret bi bu fekkee da nga koy liggéey kem liñ ci mën a leeral ci kaw nii rek moom da ngay julli ñaari rakka bu njëkk bi faatiha ngay jàng ak lixlaas beneen rakka bi faatiha ngay jàng ak alam tara kayfa moom ngay jàng boo salmalee nga def astaghfirullah alazim nga def ko téeméeri yoon salaatu ala nabi boo man nga def ko téeméeri yoon mën a nga tuddut sa yasla naaran saata lahabin moom ngay werdu 25 fois boo noppee nga werdu turu yàlla bii ñuy wax yaa muntaqimu nga weddi ko 630 mooy jàpp muntaqimu lii nag boo koy werdu dafay fekk nga bind ñaari xaatim yi ñu ngi koy liggéey ci ñaari miim yi nekk ci muntaqimu miim gu ci nekk dañ ci bind musalas bi am na ay duggiin du kamaatara nag di defet ab fàttali bu néew rek ci xaatim bépp xaatim boo xamante ni dañ leen kaa jox ngeen fas yéene kaa dugal na ngeen fexe ba xam dugaliin wa bu baax doog di ko dugal ndax xaatim kat ni mu gaawe ci lijjanti mbir noonu la gaawe ci tëj mbir xaatim lu ko gën a gaaw ci faj aajo amul waaye nag lu ko gën a gaaw ci tëj nit tëj gu yéeme amut moom dalay tëj ba dootoo amati dara moo tax dafa xaw a dangereux dafa xaw a garaaw bépp xaatim boo xamante ni jox nañ leen ko bu mën di doon na ngeen fexe ba xam duggiin wa bu ngeen xamee duggiin wa rek pour ngeen jariñoo ko dina yomb lool waaye bu fekkee ne xamu leen duggiin wa bu boobaa mën na nekk lor ci yéen te wax dëgg jàngale ak di leen moytuloo yenn danger yi nekk ci lasraar mooy li ñu tax a jóg loolu luñ leen doon fàttali la rek waaw muntaqimu gi boo ko gisee ñaari miim la ñaari miim yi miim gu si nekk dañ koy yaatal bind si benn musallasul xasaadi musallas bi nag am na duggin ñaari musallas yi bu si nekk dafa am duggin boo gisee benn musallas bi ñi ngi ko warale sayasla naaran dañ ko warale ñaari xaatim yépp benn bu si nekk am na baytu xaal moom na xaatim bi nii boo ko liggéeyee nii ba pare liggéey lale am na noo koy defee moom lu doy waar la lu kiimaane la jamono nag moo toll foo xam ne bépp secret boo xamante ni secret la bu am njariñ jël ko ndax jamono dina ko soxla ci kanam tuuti loolu mooy tax xëy na am na ci nag loo xam ne deesu ko mën a leeral bu baax waaye secret bi daal liñ leen mën a xamal kenn ci yéen ku ne war na kaa am nag ngànnaayoo ko ndax jamono dina ko soxla jamono dina ko laaj waaw jamono ci kanam dina ku ko amutoon di nga ko wuti ku ko amoon di nga ko gën a fonk ndax jamono moo ni toll looloo tax muy secret bu yéeme boo xam ne doomu aadama dara ju ko yàlla man di jox bu la bëggee toroxal man nga kaa suufeel ci lu gaaw a gaaw sax xam naa kon loolu dañ leen koy présenté rek képp koo xam ne yittewoo nga secret bi dëgg-dëgg nag faaw da nga ñuy contacter ci numéro bi bu ko defee bu ñu gisee ne yow bokk nga ci ñun ko war a jox rek incha allah rabbi des na nga si jàppale bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne abonné goo nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek moo ci gën képp koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar contact ñu ci numéro bi incha allah rabbi des na la ci jàppale bu baax a baax bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga mën si jot bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga mën si jot